كنا يا رب الجلال الملك بك الحلم الله للمستوى ومن خيار الله اغفر لنا ولمنا يا ربنا واتوب جميع المسلمين ربنا جاء خاتم النبي الله وتعريه نور الدين الله كنا يا رب الجلال الملك بك الحلم الله للمستوى ومن خيار الله اغفر لنا ولمنا يا ربنا واتوب جميع المسلمين ربنا جاء خاتم النبي الله yonent bi génnoon na ca Màkka tudd Muhammad ñëwaat ci sow bi tudd fi imaamu waxi Seydina Asan Salaam bu njaarim la Seydina Limaamu la ñu déglu kàddu Seydina Asan Salaam bu njaarim continuer liggéey bi. ndaw yonent bi génnoon na ca Màkka tudd Muhammad mu dil ci sow bi tudd imaamu ndaw yonent bi génnoon na ca Màkka tudd Muhammad mu dil ci sow bi tudd imaamu. waaw ñoo ko déggandoo nga xam Seydina Asan Salaam bu njaarim wax na ni Seydina Limaamu Laay mii mooy Rasulullah wax na it ni maam Ibrahima Yoof gi la bëggoon tabax Kaaba ga Namrut moo ko fa xërtale mu ñaan sax ba woon raw waay mooy xuntum Yoof moomu daa dem direct ba Makkatal Mukarram Sénégal li ñu xam billaahi li ñu am xamuñu ko jërëjëf Seydina Asan Salaam bu njaarim. asalaamaaleykum wa rahmatulaahi taala wa barakaatuh. léegi ñoo ngi fi Yoof ci barabu Seydina Limaamu Laay nga xam ne moom ñu tudd fi tey jëmm la joo xam ne gannaaw yàlla Seydina Asan Salaam bu njaarim daa tax ñu bëri ci réewum Sénégal nangu mbiram boobu ndax bu ma waxee dëgg rek te yàlla tax mbiram lëntul na lool ci noppi Sénégalais yi nga xam ni laay ni képp mën naa ñoo ko gëmul waaye tey jii bu ñu demee ba Sénégal gépp murit tijaan xaadir laay ñëpp nag nangu waxam joojo Seydina Asan Salaam bu njaarim sóyni ci boo xam ne du am solo la ndax moom kat du waxantu te du waxee bakkanam ndax suñu borom ndaw suñu borom loo xamante ni fii lépp lu wax yàlla ko waxaloon te moom moomee moo wax ni Muhammad nekkoon na ca Màkka xëy tudd wàcce na ca Màkka tudd Muhammad ñëw fii ci sow bi tudd fi imaam muy Seydina Limaamu Laay nga xam ne fii wax jooju mu wax naan mooy Muhammad Seydina Asan Salaam bu njaarim daa ñu nga ko duuf bi moo tax mu teg ca ni kon su ma leen waxee sama dem kër ñëw gi ngeen ko kon nga xam ni moom jëmm ji bu xuma la tolluwaayam moom rek waaye li mu defar boo xoolee ci mu defar képp nga war a xam ni wax yooyu sëriñ bi wax du wax bi ndaw tey du mën a gëm la tey lu gëm la ñun ndax ku toll ni bàyyi moom bu joxate ba ngaa xam nga xam ne sëriñ bi waxoon na ne lu ëpp ci doon ci may yonte la ay saa moom la dégg waaye nag ku toll ni Mouhamadou Mboub xaarifu nga xam ne bi ñuy wax suñ Tuubaa ci daay fekke na rob ba ñu malayka yi wax na ñu ngi defee fii Yoof loolu comme li wax laa jób moo ko fekke na rob ba ngeer ya fa nekkoon génn gi malayka fa nekkoon ñoo doon jàng xës da gis bi géneen nga malayka fa nekkoon ñoo doon xës da mu waaxe bu naafix nga xam ni ñoom maam salaatu laay waaye nag ak ñoom suñu libaas ñang nga xam ne libaas moom bërëbu boobu nga xam ne sëriñ bi defaan si jaram di wax ne koo bërëb suñu boobu jéggal waaye nag duñ wax ñooñu ñëpp te fàtte doom ji nga xam ne moom Seydina Isaa Abdullaahi nga xam ne moom sëriñ bi xamante nañ ca barab kon nag nan yamale fii kaddu gi bàyyi sëriñ daam kaddu moom it mu sànni ci ay kaddu ñu mën a continuer suñu ziyaar salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. jege na sori na ndax jege na ci képp koo xam ne xam nga li fi nekk sori na ci képp koo xam ne loo jege bërëb bi xam nga li fi nekk wala lu mu bokk bërëb bi képp koo xam ne rek xam nga bërëb ñaanukaay la ndax xam ne suñ situation mu doon xaalis la sol bi nga xam ne tubaab yi ñu ci Ndakaaru am 1895 nga xam ne bërëb bi jaar na fi ay bërëb nga xam ne jàppale yoo xam ne man seeram faat bu tax soxna nag waa mu rëdd kon nag seen asran waxee xawlu daal di ñëpp ren la ku mer sa morom mer ku bëgg sa morom ngeen kuréel lañu loolu rëwul ci dara
koo fekkee koo xam ne day ñaane nitu yàlla mu wàll koo fekk koo xam ne day suufeel nitu yàlla wala muy suufeel képp ko am daraja xamal ne nitu yàlla yëpp nga xam ne dañoo am cër ci borom nga xam seenu cër dañoo werante boole seen i mbir mu doon benn ndax mbirum yàlla lépp yàlla xam ne lépp tënk ko ci yonent yàlla Muhammad leer Muhammad moo doxal lépp wala woo gis nag ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bërëb baa ñi di waxee seen alxuraan wax na limaamu yonent bi feeñoon na Màkka yor der bu weex tuddal Muhammad bu feeñaat fii ci sowu jant yor der bu ñëw tudd limaamu lu mën a nekk la ndax yàlla moo yor ay kéemtaanam moo xam lu kenn xam lu xëy moom rek moo ko xam kon yonent bi amoon na mission fee amaan na mission fii tey xëy na mission baa ngay wëy si yeneen bërëb ndax du taxaw mukk am demoon ba feeñ Màkka rek moo la def ba feeñ fii kon nag mbir mi yemul fii day wëy rek mën naa am feeñ na fi daan du ci amul yoor du ci am fay yàlla du ci amul texe bu ñu ko ñëwee fii tamit am ci texe bu ñu ko déggaatee feneen tamit dem fa am fa texe bërëb bu nekk rek bërëbu texe la kon mbir mi yonent bi yemul fenn kenn moom kenn fawat ko koy tënk rek tënkul fii tënkul Màkka ci yàlla la tënk rek kon nag nangu ko du wàññi dara waaw jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. boobu ba léegi maa ngi ci li leen di jëriñ tey jii nag damay sàkku ci yéen lu tuuti loo xam ne du leen coûter dara mooy sama vidéo bii boo ko gisee nga partagé ko aimé ko envoyé ko ba Sénégal gépp jot ci ngir lan ngir dem leen bëgg a dimbali wutumay vue wutumay partage bugguma ko ma tagg ko ma gërëm wutuma dara jaayuma dara it nag sëriñ bi képp laa bëgg waaye dama leen bëgg a dimbali ndimbal gi ma leen bëgg a dimbali mooy vidéo bii mu tas ci réew mi ba ñëpp jariñu àdduna ak alaaxira ndax lii may ni yëgal kat day bés boo xam ni man jàpp naa ne bésum njëggal la ci àdduna ak ci alaaxira ndax borom bés ba kat moom moo ni Monsieur Salam bu Njaareem képp ka nga xamante ni si dégg nga ma nga ziar si ma te yàlla rek tax bépp jóge boo teg lépp lu nekk ci ay pepp suuf suñu borom dina la ko jéggal bu baakaaree jeexee ñu jël lépp defaat ko aw yiw moom sëriñ bi ba ci témoignage yi am na jëmm joo xam ni daa ñëw ca moom ñëw ziar si ko nuyu ko ba noppi toog sëriñ bi toogub diir ni ko lu doon say tànk mun ko dama laa ziar si te yàlla rek tax sëriñ bi ni ko man de képp ku ma ziar sa yàpp yaram araam na safara jëmm ju ñuy wax sëriñ Modou Sall ba tey dëkk 50 dooroon talibu si Ibrahima Gaye moom de nee na sëriñ bi neewoon na ko bés bu ma fi bàyyikoo fan may denc bu nit ñi xamoon yiw wa fa nekk jar na sol ay dàlli weñ di dox ba mu jeex ngir agsi fa loolee de duma ko dégg ko ba noppi yëg ñuy waajal bés boo xam ni fanweeri at ak ñaar ak ni 32 ans njabootu sëriñ bi ci ndigal sëriñ Saalihu Salaam ak suñu Adama Salaam jëriñal liggéey bi ñoo ko woote di ko defal Seydina Salam bu Njaareem kon bés boobee kañ la le 20 septembre la samedi biir ñëw bu dellusiwaat di bés boo xam ni man de gëm naa ni bokk na ci bés yi nga xamante ni si suñ borom di bëgg la ci bés yooyu te dama bëgg ngeen xam ni nitu yàlla koo mën a gis ci kaw suuf wala yonent wala xot bu samaan bu bésam ñëwee da cay bàkku di ci jaayu ndax Sëriñ Salam bu Njaareem wax na ni am na màggal goo xam ni Sëriñ Tuubaa daa ne ca kaw tiim Touba tiim jumaa ji ànd ak buur suñ commando fi Diouf di bàkku di jaay ngir bésam boobee kon de gëm naa ni sans waaja Sëriñ Salam bu Njaareem daa doon suñ Tuubaa ci sayet ci baatin te moom day nit jëmm la joo xam ni maliki dañ koy topp saa su ne ci kaw te loolu li ko war a wax na daan ko wax mooy jëmm ji ne Sëriñ Sa Diop Silmaxa nee na Sëriñ Njuguloo bañ ko siyaaree ba noppi daf leen a xamal ni moom sëriñ bi day gane si woon ngumba géewul maliki ñoo tabb asamaan si maam dañoo fees dell ba bés boobu ngumba géewul daa niis kon de bésam bii gëm naa ni maliki yi nañ fees dell ci jaww ji di xool jaam yi di bëgg di bés boobu day gëm nañ ko ci dem wallahi na azim suñu moom ne la jéggal àdduna jéggal la alaxira day bés boo xam ne nag bésum njéggal la di bés boo xam ni bésub alxuraan la di bés boo xam ni bésub berne la di bés boo xam ni bésub durus la di bés boo xam ni bésub zikkurulaa la di bés boo xam ni bésub teraanga la bésub berne la bés la daal boo xam ni lépp àjjanay firdawsi la kon nag ñoo ngi ñaan képp ka nga xamante ne si dégg nga sama kàddu xam leen ni le 20
septembre mooy màggalu Seydina Alxasan Salaam bu njaareem gañu amal njaareem ca buntu këram ga màggal la goo xam ni ñi ci demoon daaw xam nañ ni dem nañ ci bés boo xam ni mosuñ caa teg seen bët waaye yëg nañ ni seen yaram yi mën na maa jàpp suñu borom ni yëg na loo xamante ni si xam nga ni lii mbirum yàlla la moom Sëñ Salaam bu njaareem daan na wax naan soo fi bàyyi koo mbooloo mu bëri nañ babbe ko fu ne ci àdduna bi di ñëw fii di ma ziar sama ginnaaw kon nag bés la boo xamante ni si wonal leen ci xam-xam woo leen ci seen doole woo leen ci seen addiya nga xamante ni si sëriñ bi day wax na jëmm ji ni wax sëriñ Fallu Maroon ni ko man day képp ku ma jox addiya saa borom yokk sa wërsëg kon nag bés boobee bëgg nañ képp ka nga xamante ni si yaa ngi dégg suñu kàddu donte mënoo ñëw sax nga toog fa nga toog nga yëkkati ay xasida wala faatiya ak fukki xulaat benn jox ko addiya Seydina Alxasan Salaam bu njaareem bés la boo xam ni Sénégal gépp saa borom mën na saa jaare jéggal leen loolu demaan ko ma Seydina Jibril ndax sama waa ji moom Sëñ Salaam bu njaareem abut morom de barke Muhammadu Rasulullahi suñu borom ko yëkkati te ko ci kaw waaw mu ko yëkkati te ko ci kaw ka fajri soo alal hibaadi ka fajri ala ahli kasfi ni ñu leen tigee nit ñi ci la ma yàlla gën a ji képp ko am baatin kon nag bésam boobu ku ko màggal wala nga fexe ba sa xam-xam ak ci lépp looy mën a yëngu mu dugg ca man de gëm naa ni maanaam suñ jotu adduna ak alaxira bés la boo xam ne daal xasida dina fa jolli jooñ ko jànkat xasida yi ku ci mel ne suñu Ibra Gueye ku ci mel ne suñu Sunu Gueye suñu Yande Gueye ñoom suñu daam Abdourahmane Werkam ñoom suñu Fallou Diagne ñoom Alxasan Salaam Diagne ñoom ñëpp dañ fa ñëw jàng xasida waaye bés la boo xam ne waxtaankat ya ñoom suñu Jawla Job Bisri jëmm ju ñuy wax suñ Jibril Seen jëmm ju ñuy wax sëñ Xaay Njaay Kayaar ñu ci bëree bëri nañ ñëw waaye témoignage du jeex ñoom Baye Met Seck ñoom sëñ Cheikh naa Salaam sans waaja ñoom sëñ képp ku leen daka juum bés daal boo xam te ne si woo nañ ci waa àdduna bépp waa Njaareem waa Touba waa Sénégal waa Tivaouane waa Kaolack képp ki nga xam te ne si yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad rasulullah wala ci bés boobu ndigal sëñ Saliou Salaam xalifa bi ak sëñ Adama Salaam jëriñ ja ñun sëñ Adama jàmbaar ja ak sëñ Saliou Salaam xalifa bi yàlla yàggal leen fi man man àggee seen liggéey bi bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu